ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saabaam di nuyu mbokk yëpp mbokk ñi seetaan ak furma nekk nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafilak bis bi ñuy ànd ak yéen ci qurratul ayni ak naylul awtaar. sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na bu dik fukkeel ga ak juróom ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne fatiha ak isaaja benn yoon ak xul huwallahu ahad fanweeri yoon ak juróom des na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mas a def ci ay ñaawteef des na ko soppil ay yiw te xaraf bu ci ne des na ko ci tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. mel na ne it ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lele mooy nga jox leen ñu lekk. ñi la ko waxee ca naylul awtaar wa aydan man salla fi laylati alxaamisata xasrata min shahr ramadan wa aydan man salla fi laylati alxaamisata xasra min shahr ramadan sitta rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatal kitaabi marratan wa izaa jaa nasrullahi marratan wa qul huwa allahu ahad xamsan wa salaasina marratan yaqbalu llahu tabaaraka wa taala salaatahu wa siyaamahu wa yubaddilu sayyi'aatihi xasanaatin wa lahu min al ajri fi kulli xarfin qara'ahu madinatun fil jannati wa kaana kaman at'ama jamii'a saalihiina min ummati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di xëdd donte guuxum ndox la kon xëdd sunna la te lu barkeel la nañ koy def. sëriñ bi nee na ku bëgg am yoolu koor te yaa ngi lekk naan na nga téye salaam bi ci lu amul njëriñ. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى